asalaamaaleykum. Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen ziar di leen ndokkale bu baax a baax a baax a baax di leen masawu coono ci la xew yëpp ñu fekkee ko ak la xew ci suñu gannaaw gis nañu seen jàmbaarte gis nañu seen xeex gis nañu seen taxawaay gis nañu seen gëm-gëm bu nekk ci seen xol ci Sénégal gis nañu ko gis nañu seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax ci jotoon am tolof tolof gis nañu dignité bi ngeen ci àndee ma leen di wax ne rek wax bi tey du bëri dama bëggoon sant waa Sénégal bu baax a baax a baax a baax a baax képp fu ñu mën di nekk gis nañu seen soutien gis nañu seen taxawaay gis nañu seen solidarité di leen wax ne kontaan nañu lool ci seen taxawaay ma ci yokk wax ne li ñu nekk ci kas yëpp mosuñu gis benn yoon ngeen taxaw ci xeex bi wala ngeen sàggan ci seen taxawaay wala ngeen noyal paaka si soon kon que mu doon man Bassirou Diomaye Faye wala mu doon président Ousmane Sonko xam leen ne dañoo ñëw rek fekk si leen pour feelu leen ci li ngeen nekkoon di masaw di sant di ndokkeel patriote yëpp nag ñi nekk biir Sénégal ak ñi nekk ci biir diaspora bi di leen wax ne président Ousmane Sonko génn na di leen wax ne man ak moom suba incha allahu rabi dinañ def ñaari mbir bi ci njëkk dinañ organiser conférence de presse man ak moom wax ak askan wi saafante ak ñoom wax leen ci fan la ñuy jublu ñaareel bi mooy buñ ci jógee dinañ def caravane bu mag génn Dakar nag dem ci biir Sénégal waxtaan ak Sénégal yi ndax leer nañu ne li ci des motali kese la waaye jeex na ba pare kon suba incha allahu rabi cellule communication Diomaye président dinañ leen jox ñaari information bi ci njëkk mooy fan lay conférence de presse bi ñuy am man ak président Ousmane Sonko di amee bi ci topp mooy fan la ñuy déparé pour def caravane bi nga xamante ne moo ñu fiy génnee ak naka la ñuy organiser programme bi ci des gannaaw biñ ci waxtaanee suba incha allah ak leader coalition Diomaye président may dellu di sant bu baax a baax a baax di féliciter bu baax a baax a baax waa leaderu coalition Diomaye président malgré le fait que président Ousmane Sonko nekk fa bien que candidat bi nekk na kaso mel na ne suñu coalition yeneen candidat yëpp la ñu tëj suñu coalition bi kese amul ay candidat kon seen taxawaay ak gëm-gëm gu ñu am ci projet bi fasal nañ ko bu baax a baax a baax ci seen wax ci seen njàmbaarte doxe nañu ko waxe nañu ko jëf nañu lépp lu ñu mën pour coalition Diomaye président nekk ci kanam te dina yàgg nekk ci kanam incha allahu rabi kon ñu ngi leen dig daje suba bu soobee yàlla Ousmane suba di ngeen ko gis ci conférence de presse bu soobee yàlla incha allah nekkul ci biir hôtel yi jaajëf dañ leen ko nëbb ba suba jërëjëf. Ñu ngi noonu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ngi noonu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. On se donne rendez-vous demain. Jërë ngeen jëf patriote yëpp.
Somebody